الرحمن الرحيم الأديب محمد البصيري والعالم بفنون شعر والسيرة يمدح رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقول كيف ترقى كوتيف برمم يكتت رقيك يجو وايس الأنبياء ينتي ندخ دافاي لاتي استفهام بو خامني انكاري لا من لاكو بيان تودي وايي دافا وخون رك ني ناك لاي ييغي سا ييغو واي با تي لولو موي لاتي منول ام يو ينتي بي نيغي ييغي تيا كاو اسمان كين منو كو ييغ kon nak dang koy weddi da nga nan kawteef mbir mom yek tit ya saman yemal asman arab buy wo lu amul xel lolo taajjub lay doon da wax wona asman way yemal asman so xamne ma tawalata sutante wut ak mom samaw ben asman lam yusawu kay yemu ñok yow ñom yeren yeninti fi ulaka ci sa kawé wa qad hala digelena sanan leer min ka ci yow doon ngolis len wa sanaun ak ak yeketiku yow alayka salatu wa salam yeninti yemu ñok yow amna ay leer ay martaba yo jiggi ak ay kawé yo jiggi yo xamne ñom ak seguñu fa kon ñom dal buñ la dendale ak ñoom innama masalu naka dañuy misal sifatika say melo li nasi ñeen nit ñi kama masala nakay melale al ma'u ndox nu jom bitiw yenen yeninti dal seen ak ñew ak seen ak nek ma ngi melni sa portele ak sa photo lañuy bëgg wone rek ni yaangi ñew mu mel naka ku jël ndab ci guddigu leer nga tek ku ci ëtt ba xol bi ndab la ndox ma ma ngay seené bidiwé ci biir ndox ma xam nga né bidiw yoyalé ñoy misal bidiwé ci asman wayé du ñoom ante yow yëneenti bi misbahu kulli fadlin yaay kandiyé bëpp ngëmel tubab moy wax lampe wolof di wax kandiyé fama tasduru du gongeku moy jogé al adwa wa ay lar ila an dawika lumay mu bayeku ci sa lar gi buy lar ak gem yalla buy lar ak xam xam buy lar ak martaba buy lar ak ay may amul ben buy jogé ci baram bi ñew ci jam bi lumay ci sa bos li jogé lolu motax bo demé ci sharaba irshadat rabbani al alim al maghribi at tijani waxna ci bo demé itam ci jawahir al maani waxnako ne na gep leer go xamni dafa baye ko ci izzatul aliyati mu yalla tatalaqahu al haqq al muhammadiyya mu martaba yenenti bi gannaaw ga nak mu dara def lamuy def kon nak fama tasduru al adwa illa an tawik la kanyang la yonenti bi iddatul ulum jemi xam xam min alam al ghaib mba ko ci bindef ya faddu ya alam moy lu duhur yalla mana waxuma ne am nga xam xam dama ne ya yore jemi xam xam ya nga ko jele ci bindef yu faddu ya lu faddu nak moy lepp lo xamni teewul fi yow manoko tek beut wa minha nek na ca bindef yu faddu yoyu al asma wa qamak turiya li adam hatta adam alayhi salatu wassalam bo gise adama mu qamon ay mbir ba qamal ko ñi nga xamne ñodi mu qamal ko ñi nga xamne ñoy yenen yoninte ya lola xam xam bobo ci yow yoninte bi alayka salatu wassalam la joge won
mata muné fi alquran di wa allama adama alasma kullaha kam kam bobo ci yow la joggé lam tazal kon muso dañ tukhtaru defi tan nak ñeelal umatu yaayi wal abawu bay fi dhamair alkawn ci digg bi defi yow alayka salatu wassalam sa jëmmi zahir ji sa leeruk batin ga bu muy toxo joge ci adama ñew ci hawa joge ci hawa dem ci shida non lay toxo ci digg bi defi waxtu wone ñu lay tanal roh mu jigen ju sel am digal gor gu sel mu di ci jaar kon ma madad musul wi fataratun ben dogante a min rusli ci yeninti illa basharat lumay begal na alam biya yeninti qawmaha aw nitam bika ci yow yeninti bi ne bu fi nekke bala muy dem dina bëgg bégal aw nitam né yow yaangi ñew té yaay ki mu ji yoni ak nangam ak nangam té lolu sautur ci téré yi jëk yi xam nañ ko ba démé ci ancien testament wala tawrat ak l'injil yépp do nañ la tuddé munhamina do nañ la tuddé himtiya do nañ la tuddé khatim damañ la fa tuddé mazmaz yeyep ay tour la yo xamna ñinga ci téré yu jëk yi ñu doon la ko tuddé ñu jël Isa mo fi mujj ñew waye bala muy dem dafa bégal nit ñi né amna kuy ñew sama gannaaw bu ñewé Ahmad lay tudd mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismu Ahmad kon tatabaha dana pougrewu bi ka ci yow usuru jaman wa tasmudu dana yekati ko bi ka ci yow aliyaw kawe baada nek na ci gannaaw ga aliya kawe jamono day pougrewu ci yow amna benen way kat bu ne jamono geñon na na dina indi ku melni yow waye ñu ne jamono boye bo nga kafara se ngeen li ndax fen nga halafa zamanu layati yanna bimithlihi hanisa yaminuka ya zaman fakaffiri yow bi nga ñewagut ëlëk day wax tay ne mala gën ndax mala gëna jëgé dikku yonent bi wante bi nga ñewé ba dem dimb day wax tay ne mala gën ndax mala gëna jëgé yonent bi kon day way wa bada fejna lil wujood ñeël bindé fi min ka ci yow karimun ku tedd ngo min karimin mu baye ko ci wayjur wu tedd boye bo nga ne aba uho ay bayam yeb ko rama way tedd lañu way tedd lañu ci jikko way tedd lañu ci jëf liko dalé ci abdullah ba ci adnan sikane ko ci la ca gannaaw sax gannaaw adnan amna bu wuté waye téréwut sahihun bi annahu nabi ibrahim wërna né doomu ibrahim la doomu ismaïl la li ci digënté bi nak a ma bayna hada wa hada wa ma ba'dahu nak bi khulf rijali kon yëneenti bi ali sallatu wassalam sak leer musul jaar lu moy ci ndigal gor gu tedd ak ci roxam jigen ju tedd kon day nasabun aw askana ngok tahsabu da nga jortu al ula krek haskan wa bi hulahu ci takkayal yëneenti bi ko takkayal xam nga asu nu nek kenn ko yëkëti ngay jega askan wala aw sante sante wa day mu jam teranga fuñ ko tudd rek ñepp dal di fatassu wala ñu yëngatu te kenn rek ko indi kon yi itam a kawé sa askan ci yow ya ko takkayal qalladatha rangal nako nu joma bidiw ya al jawza bidiw jawza bobu nga xamné dafa melni lu wërngal ci ay bidiw wër ko mu melni ciak yow yaay ki nga xamne ya rafetal ciaku askan bobu habba baxna za bilisang habba ak ya habba za ak ni'ma wal bisa lol sax majal bi duma may ma wax ko waye ma ngi bok ci af'alul madhi ak af'alu dhammi day am fa'il dal di am makhsus
motala koy top ñukoy faral di rafa benen habba baxna za bilisan iqdu sudadin mom day ciq ciangala wa fakharin ak pougere ngi melni sa askan yi bu don ab ciakala muy ak boom gunose ay per anta yenente bi fi ci askan wi al yatimatu yaay ndi salba al asma budaji mucc ayb wala ngene al yatimatu yaay aji wedje kenn mi ci ni yow al asma bu ni ngamal wa mahayyan bax na kar kanamam bi wante rafetna ka shamshi mu ngi melni jant adede ya gëna leer jant ndax ta mudiun aji leral la min ka ci yow asfara leral na sakanam anu ci mom laylatun guddi gharra gu wex muy guddi nga juddo guddi ga sax dafa wex ndax bu jenta bay so wer wa di fekk bu wer wa di sour fajar dal di jot kon sa leer nga sa kanam leer na ba melni jent te jent nga leer ci yow yag na leer jent kenen kan ko felu nan shamsul maali wa balha shamsu mughribatun fataha laysa lahu gharbun fala tahimi yow yaay jent ci kawé waye bayil sax jent ndax jent lu mu leer leer day so te yow do so kon nak yag na leer jent bo seri dina ko wax ci kanam fam wax yenent bi ne wa iza ma daha maha nuruhu zilla wa qad lar ci yor yor waye yor yor lu mu leer leer jant dana baye ay lendem muy keppar yi nga xamne moy nek ci tatu garab yi lendem da fay def ndax ker gi la waye yenent bi bu dugon ci ker garab sax keppar gi leer gi day far wa iza ma daha maha nuruhu zilla lolay wax ni kon laylatul mawlidi guddik juddu bango allazi bi nga xamne kan nek na le dini ñeel dini surur ndek bi yawmi ci besam ba wasdihaun akitar guddigi yent bi gane adina dal dina amna ci mbek waye ay akitar bari na nak ay kemtan yu ci am mun ñu ko tuddé mu'jiza waye irhas lañ ko tuddé lolu dina ci tuddu lu bari kerak bu mu juddo watawala taftalona bushra alhawatifi ndegam way xatu ya hatif moy loy deg baat ba ti jiso jumma ja ni ngay deg ni nan ani e qad wulida juresna almustafa kun tanaka wa haqq ayna alhana wa ndakal gi ni gis ay picc ngi naw jege saw jam penku yi jege penku jam saw yi ndey jor jam chamoy ñom ñep ñi ngi naw naan wulidal mustafa wulidal mustafa wa rabbil bayt wa tadaa kara qatakuna iwanu kisra balakotu kisra anu sirwan sen assemblée nationale bañ dan dajé kërab dafa xar fukki xar xar ak ñent fukki pé ñent daldi ci dam kërab bu yent bi jiddo buru adina yep la lañ te don dafa dam ñep ci neusan lañ fanan wata daa qatte kuna iwanu kisra balakotu kisrawi walawla ayatun dont kuna kiya kawtef min ka baye ko ci yow ma tadaa du qatte kumuk albina tabakh ba so demon tay iran ak bori endok yoyu da nga dem ba ci balakot wa nga gis nu mel wa ghada mujjana nak kullu bayti narin bepp negu safara وفيه نكنا تا كربت جقر من خمود يا تا فايغا وبلا وك الكو اك بلا امون ناني دون جامو او سفرا ديكو خمبا ديكو تال مو تاك لو مات اي تيميري ادو لو كو اوب ني ناني صاح جوني ات مو كاي تاك واي كرو لولا ني دون جامو دود يالا سفرا سدا فاي غير جقر ام ناني دون جامو ندوخيت ندوخمي دافا نيس ba melni safara fa nek bo seri waxna ko ci borda ba amana dan ci aggi ñu wax nan ka an bin nari ma bin ma'i min balalin huznan wa uyurun amna ay sewnde modi ay quri ndox lil fursi ñalon faris modi iran tay gharat ngisna
ndox mañ dañ jaamu muy buhayratu sawa teena la ko tuddé wa sa'a sawata an ghadat buhayrataha ci burdaba lolay wa uyun lil fursi mun gharan nisna al busayri ne waw fa hal kana ndax nekkana li nirani yim ñal sen sawara wañ dañ jaamu itfaun ak fay biha ci sabab ci judd gi bi mana naam am nakay ak kon de li mawlidun judd la min wu nek na ci fi tali'il kufri ci fenku kefer wa balun alku alim ci ñoom wa bawun ak mbass kerop kefer am nañu naqar tarab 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 fani an kon nañu ndokkel ak ndokkel bi ci judd bobu li aminata ñal aminatu bint wahb nga xamne mo juri alayhi salatu wassalam al fadlu ngeneel alladhi la nga xamne shurifat teralefna shurifat teralefna hawa bepp jigen bu askano ci hawa bi ci jur gi mu jur alayhi salatu wassalam ñin ñep nañ bokk ndokel ki nga xamne modi aminatu nda ngeneel limu am taxna jigen ñep am nañu teranga ndax ñom ñoy jor ku mak ku nek mota tuwa bi di wax naan gor gu mak gu nek jigenam ci gannaam man li hawa bo sirine man lan mo ñeal hawa mana jigen ci bopam ak kuy askanu ci hawa annaha nak ndaw si nga xamne moy aminatu te bok ci hawa wa moy umul bashar hamalat ki mu umba ahmada yunitibi sallallahu alayhi wasallam aw annaha wala mom mufassaw ku gessene la bi ci mom pana moko jurda yow man nala bisba ami bi wad'ihi ci jur gi muy jur mom aminatu ibnatu wahbin aminatu bintu wahb jur gi muy jur alayhi salatu wassalam fa kharim mo am pougere mo xamne ma mo xamne lam tanalhu masuko am nisaw jigen waat dikke na qawma hani tam ñu bi afdal ci lu gën ni ma amalat ci la ëmbana ko qablu ci jëk maryam al azra ku dibqi nitam ñu wax nañ ne maryam mi al qur'an di wax naan moy khayru nisa al alamin ndaxam lam andi won bo seri ne na aminatu andi ne lu ko gën andina lu ko gën ndax koka lamu indi won ki mo taxone ñu yoni kokale ki mo di haqiqam ci mom la joge ndax yalla kat bu muy bind ulama wa sira dañuy wax ne nuruhu awwalul wujudi wujudan yunitibi aissa salam leeram ga mom la yalla ñëk bind ci makhluq ndaxam zatul aliyati dara du ci dugg dara du ci genn benen fann la tasawuf la dafa xoot buguma ci story dama bëgg wax rek ne zatul aliyati la dakhila wala kharija la mutasila wala munfasila waye tere wut ay tejeliyat yu genn ci zatul aliyati mom moy leeru yonenti bi te kon nak fa wa aslul usul wal anjali kon ñu bayyi bu bunte wax rek ni ba yenente bi gene adina dal shamatatu ndokel na kolam lakum malaki malaki di ñu ñew ni ko ñu ngi lay ndokel yow aminatu yow mi juru sangu mi def yep way jekka goy wujju iz wada'atu bam ko jure ñu nak ñu nit wa shafadna safaranu shafa wu ndaw su tudde shafa bi qawliya ci waxam ja شفاو موي جيجين جوجو ني ناي موي يايو عبد الرحمن ابن عوف ناو سوسو مو ما فكي با يونتي بي دي غاني ادينا موم ريك مو نيكون فا امينتو موم مو واخ ني يونتي بي كات جودنا حال كونه رافعا مو جود رك ييكتي راسو بوبم راسه بوبم البصري ني وفي ذلك الرافع نكنا تي غوغل ييكتيكو ima junju ila kulli su'dadin jëm ci gep ciang ramiqan jana tarfuhu batam sama jëm ci asama al busri ne wa marma ayni man samne ko geti ko xamne shanuhu mbiram al ulu modi kare al ala moy koy bëdi kep
ko xamni ay beutam day xol ci kaw xamane dafa narakawé waxu ndey teen dedet moy lepp lo xamné dafa soufé do ko xol jëf yu kawé ya wax yu kawé ya rek wata delet kërok de yoruna zuhru nujum wata delet yoruna zuhru nujum leeru bidi ilay jëm ci yenen tibi fa adaat leralna al arja wal mak yeb bi dawiha ci leram nga kërok guddigi mu juddo mu ngi melni bidi yeb mu ngi melni sen ak leer dañ ko jett jëme ko mak watar tatraat sina senantina qusur qaisar ngendi qaisar bi rumi ci rom xam nga rome yi jamono bobu al amraturi al bizantia ñoy yelifun qaisar bobu mo don bourba ngendi yam de kon sax ñing koy seen nak leer yara gisat nako man ko xamni daruhu karam al batha muy mak bokki kon bu ci kanam tuti ñu deli ci wat ci lolu alhamdulillah rabbil alamin bokki ñi deglu ñi ngi delu ci ci lañu nekkon ñi jema netali dara ci qasida hamsiya bu muhammad al bosiri demon nañ be mu tambali demon nañ be mu wax askanu yoonenti bi waye demon nañ be mu indi ak juddoom waxtu ti ci ay keman yi ci amam kon legi mu ngi jëm ci nampal gi xam nga arab dañu baxu won su tiñi dekké ci tax yi ku melni mu qura mak gunay buñ fa juddo dañu daan wax ne dañ leen di yobbu ci kaw gi ñu nam pafa ne sen yaram dana fa deugar danañ fa noy ngelaw lu sel lo xamne pollution yi am ci tax yeb du ci am danañ fa nan ci ndox yi sew ndey yu sedd danañ fa fo dem ci all bi dañ fa tepp danañ fa daw a teyit danañ fa xamé deug ak deggu danañ fa amé ak njambar lolu mo taxone gune yeb dañ leen di joxe ci all bi rawati ni mën dara sen dom nga jox ko jigeen na signé wante ak mom contrat diko fay mu nampal bam fer ñu war ko ci fay nangam legi nak adab bobu yenenbi bi alayhi salatu wassalam genen jagane na adina ante xam nga ne bala muy genné adina fekk na bayam bu ma amé ci ëmb ñaari wër la genné adina hina fi batniha sawa qadra shahrayn tawa asluhu al mufaddal ghali bi ma amé ñaari wër ci biir ci ëmb bi la bayam genné adina kon dafa judd rek nek dib jirim ay mbiram mamam abdul muttalib moko yere muy bayu bayam waye legi nak fokk nampal ki dina am lolou lay netti nak ak la ci nek ci ay kemta xamna bu seri sax mang ko tuddé mu'jiza wante ulama wu seri yeb dañ ko wax ne ko duhul mu'jiza kat irhas la ndax ñom diñu wax ne mu'jiza do am lu moy ñeal ab yoninte bu yoni waye buñ ko yonne gu ti nar ko yoni sax lu mu am ci kemtan dañ koy tuddé irhas muy fondement lolu la ku duhud yoninte nak bu defé ay kemtan bu fekké né ku ragal yalla la ñu ko tuddé karama yalla ko téralé kemtan bobu ci loxo bu fekké kacior nak bu defé keman dañ wax ni li njabar la kon lolu modi ay khawariq ay kharba ki nak mom nampal gi ay keman nang ci xew motax bo serine wo bedit feejna fi rada'ihi ci nampal ak yenente bi mu'jizatun ay kawtif laysa fiha neku ci nak khafa'u nabu anil uyuri ci beti mani dafa ne ko lolu nu doxé mune id abathu ba bagné ko id abat ba bagné murdi'atun
jigen ñi nampal ho yenenti bi lañ bañ li yutmihi ngir jirimam gi lan motax ñu bañ ko kulna dañu wax ni laysa ma dañ ne ma fil yatim nekul ci jirim kat ghanaun men ko ma anna chunun ab jirim de ko ko nampal veke sa pay dana matit neexal mom do ko am baxis mom du ñew lolu motax be jigen ñe bañu ñewé di nampal ku ci nek am nga xalel ba mu dess kenn amna jenn jigen jo xamni mom amut ndax momit ku ñak la ndax ba jigen ñe ñew joge ci kaw ga gelam lañ war mom amul sax gelam mbam la war mbam mu ñew doole mu yix motax kenen ka neko bi atanin bati'atin bi atanin bati'atin qad atithu mom am mbam mu yix la indi won bam waré nak ba nara soy moy amu dara ñu ne ko me yow té nga dem ci jirimi abdul muttalib bi ndax mom kat mom itam ken bëgguko yew itam comme ken bëggut la yeen ñaar yu ñak ji mën ngeena nampalanté lolu motax ndaw soosu mu ngi tudda halima saadiya mu bok ci banu saad mu dik nak bo sayrine fa atathu dikal na yenente bi fatatun gunegu jigen min ali saadin bok ci giir banu saad qad abatha momit bañon nako momi bañon nañ ko arudaa way nampalu yi li faqriya ngir ñakam gi momit ñak tax muntam genn gune gi na ah ku ñak ki kat man duma jox sama dom mu fay nampé legi tay mu jangal ku ñak ak miskin mom bam ñewé fekk gune gi momit amut kenn aminatu ne ko duggal set mu ngi teud ci mahdu bi ci lalta yi mu duggal daldi ko muri rek gune gi daldi melni dafa moñ gune guy dora juddu yagut mu melni ak leer dafa genn comme suñu benn mamu dara lim ko waxe manako mom non la melon ba magge yit bu wax rek leer day genn ci gelam gemingi iza takallama ri'an nuru yakhruju min bayni thanaya alayhi salatu wassalam non la ko yalla binde kon lolu keman la muneko muriko rek daldi gis leer ga mu murat ko ne man ñewuma sa dom ji mu ñew daldi ko jël tegal ko ko ne ko mona de du dara ci la halimatu saadiya nak jël yenente bi mu ko yebbu mu tek ko ci mbamam ba muy ñibbi nak gaay raw nañ ko borom gelam way bu muy ñibbi mbam mom mo len raw ndax barke yenente bi atanin bati'atin qad atathu sumarahat sabaqatan liljamal barakatun nabi arqad alayha barke bu yalla def ci ab yenentam lola moy li nga xamne moko may lolu mutamune arda'athu nampalna halimatu sa'diyahu yenente bi arda'at nampalna halima hu yenente bi libanaha som fasaqatha mu nandal koko wa baniha ak domam ya ashaw gatte ya albanuna sen som jelna wenu bopam nampal ko yenente bi ay domam rat gatte ya jel soma nandal ko yenente bi gis nga gatte yoyu dañu omon lap newon laf ak dole waye bañ raté ci ñom nak day tuti sow tuti mew nandal ko yenente bi barki bi taxna gatte mujj nañu sour ba sow mu bari lol lolu bo sey di wax naan asbahat mujjona shuwalan di way wow ay inat ijafan di way lap mom gatam ya waye wa am sat mujjena asbahat mujjena shuwalan asbahat bu nga balex nga ne xeyna shuwalan di way wow ji inat ijafan di way lap waye wa am sat ngonuna ni la xeye waye ci ngon sa rek ma bi ha nekatu ci gatami sha'ilun ku wow inat ba do am saw wala ijfa du tiagen aji lap kon day bo sere ne akhsaban nat na la yujdun da ba indaha fa halima ba'da mahlin ganaw bekor liko waral moy id ghada bu mujjé
rizawun ak lek ab agn ak ug lek li nabi ñel yonenti minaj bayako fa mom lolu moko jox lolu kon ya la yemal man ñi dañ wax ya la suuy mo yemal rek minnatan ci xewal yo xamne halimatu amnako ci barki yonenti bi ak ko ndey mom laqad du'ifa fulandefna la juru yol alaya ci mom min jinsiya qaitu lam leble mudim sawla lim leble moy sawam mewam la nampal yoninte bi ak mewam gattam gattam ya lapon lapatuñu yo amuton saw amnañ saw kon faynañ ko ko min jinsiya ci qaitu lim leble wal jazaa ak pay go xamne moy alal juñ koy fay ci nampal ji ah li mbirum yalla bu serina lolu mom wa idha sakhara bu tagate lillahi yalla unasan aw nit yusaidin ci ku texe fayinum ñom ñep suada way texele gis nga yalla bu tagatele aw nit tagat len bañu and ak ku texe dañuy nara texe mo tax rek yalla bu nare ci yow jamm dalay and ak lay bolé ak ñi am jamm ja xewal ya nga bok ci kon day mom limu def ak sakkan habatun mu ngi melni aw pep rek la mu jiwon ko and betete mu saxal sana bilahi gub te fek na mu nek waxtu wo xamne wala asfu aw nut sax la day fa gennam yastashrifu dina yuhuluko ad'afa way doyadiya mu ngi melni jamono yi xef nga xamne aw nut sax suko nit ñi sene ku nek di yekati batam yaakar ne dugub ñewna yow nga ji ci am pep mu saxal gub yu bari ni la ko nampale lu mat ñaari at ko ni ko alquran waxewon neena ñu nampal guni ñaari at yu mat sekk legi nak waata dikena jaddahu mamam waqad fasalatu feral nako wa biya nek na ci mom min fisali ci feral ga alburhawtis xam nga biñ kon ferale ñaari at ba deloko legi halimatu sa'diya dafa ñewat ñaan abdul muttalib ne ko dal asuma sañon ngeen joxat ma gune gi ndax di rab ñaareet yim nek fi man samay xewal dafa doleku kon jox len mako ma yarat ko ñaari at do len ko delosi ñu nangul ko ko mu deloko yere wat ko ñaari at xana kon ñentet lay doon ñaareet yu mujj yoy nak jey ya xawon ko ci dal mu tit daldi ñew ne ñu ne ko delal do mu jaamur ji bala la ci tafara fek boba ci la wax ay mbokam ñu jël ci ko li waral lolu moy yent bi ali sallallahu alayhi wasallam dafa gennon ci ñenti at yi rek andak guni yu goor yi ñu ngi jëm ci Allah ba comme ni guni def rek di foytu di daqewante di coupé di sanni ap coupé deng di daw di top yalta yek si ndax yi di len daq non ci Allah ba bañuy def lolo ba yag rek ni seen am yu ñew rek daanel gune gi nermel ko rek gune yep daw dal di ñew ne halima sa dom ji nga jele won nak kat ah ay jinne nermel nañ ko wala ay til ray nañ ko ma daanal nañ ko suñ kanam seen nañu ñu ngi melni dañ koy lek halimatu daldi daw nak mu jëkëram ak bokkam ñu dawé ci kër ga nak dawa dawa daw ba ci all bi ñew fekk yëneenti bi jogna ba taxaw mu jël ko taf ko ci bopam mu ngi lox mu nan ko muhammad lok yow mu ne ko dara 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 ndekete bobu ay malaika la waye du jinne du ay tilla malaki ñoo ñew jibril leen jité di ñew naan kan la ci ñom ci gune kan la ñu ne ko ki la jibril ki la ngay ñu japp ko bañ ko nermele daane ko dañu xotti xol bi bañu xotte deun bi dal di genné ci mom aw lumb wu ñool ñu sanniko bañ ko sanné nak daldi ko jibil daldi ko kaste wat ak ndey joram ak mana opere ci sas rek mu raxat ko melni masong buy raxat xarxar mu daldi wer ba yent bi jog taxaw li le busri netti ci keman gogu
mais il ahatat ba lemi lem moy weur bi ci yenente bi malaikatullah malaika yalla yi fazanat mu jortu mom halima bi annahum nak ñi kat qurana wa ay njuma lañu qurana wa ay lenko yoy lenko mom la mu daw nak wara gis na wajda jaqaram jaak ci fel ga bi ci yenente bi ah wa min al wajdi nek na ci fel de lahibun tak tak tasla day jaar al ahshaw ay balji bi ci mom lolu mom borom xam xam yi nga xam ni ñe top photo affaire yi bëgg mbeugante muy amour mu ngi meni bousri raw na le ndax daf ne mbeugel ci nit ci kim bëgg da fay meni aw jalan aku tak tak bo xamne da fay jaaral dabi bi biiri nit ki ba day tangal ab xolam ay beutam di xonk ay ronk ñu di genn fofu nak ah ay bokam jël ci ko wala mu dello ko faraqat taqalikuna halimatuhu ak yenentibi karham ci lu ko neexut ci force dal wa kanana kona sawiyan daji sax la day haf mom te neena la yamul du yoko yokat muk asawu sax ni ci mom fofu nak bo serine malaakiya bam ñewé shuqqa qatifna an qalbi ci qolam okhrije gennef na mini ci mom mudghatun aw lumbu sawda wadaji ñuul inda ghasli faraxga ñu jëlaan leer go xamne ndoxam uluhiya la mom lañu ko raxasse dello ko khatamatu kasnako linkañ nako yadu yumnal amin ki defam yow yadul amin ben la yeneen xey dañ wax yumnal amin ndey jor kuñ tanaka wala yadul amin ndey jor kuñ wonu ko muy jibril waqad udi'a din kif nako ma lo xamni lam yuza masesu ta siwal alam ba wa ay sallallahu ci lol din ko nañ yenen ti bi xamal ko xam xam bo xamne joxe ko ti xibar yi ak taskati xibar yi ba legi siwalñ ko munuñ ko genné radio yi munuñ ko genné sana ñongal na asrarhum botam yal khitam tampe ba falal fadlu det ak dam muli mun daji wacc bi ci wal ifda du tiagen ak siwal ak ak gëndele muy siw yenen tibbi ali sallatu wassalam lako yalla jox ci ay asrar kenn munu ci genné dara kenn munu ci siwal dara mën nga wax rek né bokay tag nga né mom day alifa min anuska jamu yalla wal ibadatam momadik jamu nuska moy jamu yalla ci sacrifice ray dara joxe ko ibadatu jamu yalla ci xol ak esprit la wal khalwat ak wiyet xam nga tarbiya nit nit bokay delo ci yalla fakk mu wiyet tiflan wir muy gone waye gal kazana kani anu jaba way bax yep nak non la kep ku bax ko gis da fay min jamu yalla ak wiyet ci ngune ga xam nga li ñene di wax nan as-sabiyyu sabiyyun walau kana nabiyyan ay wax la jo xamni ñom ñoko wax rek waye du deug de gune gune rek la donte yenente de dedet bax ku koy def yang koy tambali ci ba ngay ndaw ba magge continue non mata busri ne wa idha halat ndem waccna al hidayatu am jub qalbat ci xol nashitat dana sigre dana sawar al a'da'u cheriya fi al ibadati ci jamu yalla kon benen buntu ngok moy fi ko yalla yenni alayhi salatu wassalam xam nga fofu buntu la bu am solo yenente bi alayhi salatu wassalam ci dundam gëna bu nampé ba delu ci bu muy am fukki at ak ñaar andana ak bayam fekk na xam nga dafa ñibbi ci namp bi ñu tek ci ñaari at muy juroom benni at yaayam de lolu moy ama 60 min umrihi matat al ummu legi mu nek ci kafalatu jaddu muy abdul muttalib momit mu tege ci ñaari at mu daldi fatu muy bu boboy bobu jint ba am juroom ñetti at mu delu nak ci kafalatu am mom nga xamne modi abu talib muy papi ali koko nak moy kiko yar be yalla yeniko bi ma me fukke at ak ñaar fekke na hilful fudul nena bi ko yalla yoni fekke won na ak samay bayta a benni pacte bo xamne
wallahi biñ ma yonne sax kuma ci wowan ma dem ci fukete ak ñaaram nak andana ak Abu Talib fu mu dem da koy yobale ñu ngay dem Sham di jeggi lolu arab dañ ko mi non xam nga bo gisee yalla di wax quraish ne jaamulen yalla ndax dama leen dekkal ci place bo xamne mahallu istirati la bayna Sham fi al bahri wa yaman fi al sahra bu sedde ngeen dem yaman bu tangé ngeen dem Sham ci geejgi jaay fa ko mi ay jaay kan ngeen ndax du ngeen tawlu du ngeen bay kon nak falyabudu rabb hadha al bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf li ilaj quraish ilafu ilaf yeen kon lolu modi lolu intibi alayhi salatu wassalam defna lolu waye bam ande bayam ñu dem Sham ay keman amna fa ndax dañu dem ben way dal len di wo ngan bam len woy ngan ñep dik bam dess mom labbe ben len waw da amul ku dess ñu ne deret xana jirim bay wattu rek bagage mu ne ko ko tax ma wo len lolu xam nga ki man la bahira rahib dal di ñew ne anako and ak gune gi abou talib ne man la mu ne lagal nga dello ko ndax yahud yeb xam nañ ne ci waxtu wi ki yalla yalla na ray yoni mu na mujj dana fi tew mbok yi kon ñongi koy teunk fofu bu ngeen bëgg xam lu yému lu neex lolu kon ëlëk ci waxtu wi ngeen deglu ñu inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh am dañu wax ne muhammad ibn ka'ab ba mu delu se rabbu ne ba'athallahu yanina yalla عندما بعثه فينكب يننتبي الشهب أي جم الشهب الجمية حراسا نجر وط وضاق قطن عنها تلولا الفضاء لغا قمن موي فضاء بي موي ود بي لب لغا قمن موي جووي جي كروك قطن نخ شيطاني جن دفدان مغلو كنيخ تهو kenen taxaw ci ko maglu ko neex bañu dem ci kaw di deglu manaw la ala ak lay joge ci dogal ye ci kaw wante bi yalla yene yenente bi rek dafa sakay jum sawaw ndañu joge ci bidiw yi wala fenen sheytane bu bëgg yek manaw la ala mu lakla muni jum yoyu tatrudu dana day daq al jinni jinni an maqa'id wal sin togu waya li sam'i ngir deglu wahyu kama tatrudu nakay daqe ri'a wa sam adi'a ba ay til yi ñew bëggone jël ay gattam li xewon biñu yëni yëneenti bi moy ku daq njabar rek yëneenti bu ne buñ lay yëni ma siwon ci jamono ci kemaan dañ lay jox lu jog ti lola ndax ñu xamne yow mi yalla lay yoni lolu lay wax naan samahat farna ayatul kahanati kawtef bu khaba ya liko far moy ayatun ay kawtef minallahi ju joge ci yalla mu yal qur'an te yoyu nak malahu nayalu len muk idmiha akfar yunitibi alayhi salatu wassalam bala ñu koy yenni takkan soxnam si muy khadijatu bint khuwaylid radiyallahu anha khadijatu bint khuwaylid bokkana ci ñi den liggey la yunitibi ci walu jaay ak jand ndax khadijatu ku omal la won dana def commerce extérieur di employé ay nit waye ñum done employé yelente bi bokon na ca ci fofu nak ci la khadijatu dan jël ben jamam bu ñaan may salata diko bol ak yelente bi muy dem Sham mu ne ko dang may nemekul nemekul moy observer lepp li nga xamni gis nga ko ci mom rek ngay ñu wax ma
fekk na khadijatu amna mom lu mu observer won ba pare waye dafa bëggoon na lu gëna woor mutabu sirini wara'athu wara'at jisna khadijatu yunentibi khadija jisna ko ne atu watu qaragal yalla wa zuhdu abdu adina wal haya wa kersa sajiyatun mu nek jikku fi ci yunentibi deggal yoyu xeti jikku yi rafet ragal yalla deddu adina am kers yila khadijatu gis ci yunentibi mu yabal maysarata mu andak mom ci tukima ba mu dikke mom maysarata ñibisi mutamune wa ataha dikal nako mom khadijatu ni anal ghamamata nak nir wa sarha ak garab ak ndignantan moy garab gu reuy azallatu keral na ngirinte bi min huma ci ñom ñaar afyaaw kerya gisane amna genn ker guñ togon di noppalu ñom jëg mi yirinte bi ñoo fekk ker gi fess mu tok ci najwa ker ga dal di diqeku wacce fa nit ñi ñew keral yirinte bi yep may sarata ma ngi noté lool wa hadithu deg na fay waxtan yi wax naan anna wa'da rasulillah nakadala yenentibi kat bil ba'si ci yenne ko xana tewna mu deg ñu naan dele buñ waxoon dig biñ waxoon ne bu jotté yalla dana yenni ci arab yenentibi mujjibi deg na borom xam xam yi naan waxtu wa jotna hana minhu tiawna ci mom al wafa matal li motax ba yenenti bi delusé ñona khadijatu sama baye def ni nga fayma mune loy deyep khalis mune dañ ñu ma ci yetul soxna mune ko xana bugulo magat mo am daraja te am alal tuti te rafet ab juddu tey sa mbokk mune ha kay mune man demal wax lool mu di ko wax lool bayam ñu ne khadijatu daf lay diju waye xamna ne dila garal bopam waye xamna ne bëggul ku mel yow mune mo na ne mom day neena loolu deug la ci mom ci lañu jubo nak lool lay wax ne fada'athu wa na khadijatu yunentibi ila zawaji jëm ci dencante al-busri ne fama leflu mag ahsan rafatalna ma yablughu layjat al-munamibat al-adhkiya way ñewya ni ni ñew xel seen mebet ak rafet legi nak khadijatu doxna ba tak gogu amna bayam sax dafa bañon ala ma wul sirane mu jël sangara nandal ko bayam bu mandi mu ne ko mayma muhammad mu ne mayna lako mu ne ko bindal nga signé mu bind mandragal signé mu jandame ni mbuba jox ko bayam mu sal ko ba mandi ba jexé mu ne kaw teef sa goro bi mbuba mu la maye ka rafet mu ne ban goro mu ne muhammad mu ne ah waxon na duma ko may mu na bay may nga koko may nga mako li ya ko bind signé boko wedde legui tay arab yi ne da nga dof kat mu ne kon weyna legui nak nek nañ ci kër gi yenentibi alayhi salatu wassalam dem na ci Allah ba dajé na fa ak lam dajé jibril dikal nako fa wacce na ci mom ni alquran muy suratu iqra yenentibi wacce na di ñibisi ci qissa bo xamni bu gudd la comme dañuy jangal dong yi téré bi qissa yépp duñ ko garlu waye na ngeen ko xamé won rek ba mu ñibisé ba ci kër gi nak di netalil khadijatu lamu gis ci Allah ba la ko fekk ci qunt manan ko iqra ya muhammad ba qissa ba jeex fofu bala muy netali rek jibril delu si wat mu xelam dañ ne lam ko defon ci njatt yu metti ya la ko nara defati mune khadijatu sangama sangama mu sang ko ci bir mbajmi jibril fekk ko fa wacce ci alquran
ya ayyuhal mudaththir ya ayyuhal muzammil fofu nak khadijatu gis ne yenente bangi xawme ni kuy tit bay palan xam di lox mu ne bu gëna xam li kuy tital bu fekke ni jinne la wala sheytane yonam nekut ci bopi jigen wala awra waye bu fekke ni malaka la du gis awra bu yenente bi xawé yëngatu rek melni kuy tit mu dindi ak murayam bu dindé muray gara yenente bi dal du jessati dara su muru waté rek mune ñew na fofu nak lolay wax ni fa ata wa ata hadikal nako jibril mu jibril fi baytiha ci kërëm mu ci négam bu sayrina walidi lubbi ñal na borom xel iritiya u satantal fil umuri ci mbir fa amatat dindina khadijatu anha walis qal khimara murayga lutakh itadri ngir mu xam ahwa ndax li dikal yenente bi al wahyu wahyu lamuy revelation joge ci yalla am huwa wala li al ighma wa qamt raklati kon sa dum jinela fakhtafa nabuna jibril alayhi salatu wassalam inda kashfiha fa unni khadijatu ra's bababa te fama aada delusi wul jibril aw uida lumay delof al ghita muray ga mudora delusi fofu nak fastabana labir khadija ni annahu nak li kat kon al kanzu kom la alladhi mi nga xamne hawalatu laqnako wal kimya aga xam xam bu sel الكيمياء موي خم خم بو سل الشيء النفيس لا نكوي تودي بوكولاغ نك كيمياء بيغا خامني موي تودي شيميك خم خمو شيمي غناوغي فاستبانت بيرنا خديجه انه نكمال كنز الذي حاولت الكيمياء لغي ماغي جيمتي غناو بوكو يالا يوني نك mom yonenti bi tambali di wote jeme ci yalla suma qama top jog taxaw nak nabi yonenti bi yad'u mu wote ila lay jeem ci yalla ak top ko te bobu nak jamono ju jafé wote la ndax wa fil kufri nek na ci kefer ga kerek na jotun katan wu ibaw ak bañ bobu fek na yeferi najde bi am ak satobe ak bañ giñ bañ ak dole ja fofu wote fa jëme ci yalla wax deug yëmbawut bobu daawa duul bu yëmb ndax ñoom yéfer ya umu man mbolo lañ u shiribat jaxasefna al kufra kéferi kéfer qulubum sen qolya a fa daawu dalali fever si reer aya un lu lottal ay docteur la fiim ci yéfer ya fever si reer soosu docteur yu koy faj bañ jëm ci mjub danaka dalinata mune waye bari na fa ay kemtan yo xamne borom xel war na ci setlu ñun wara ay na gis nañ ayati kawte fi alquran ak yenente bi faté dina ñu jup liko waral moy wa iza jaa budike alhaq deug zala dañu almira werante lala motax mune rabbi yalla inal huda nak njummi kat huda kasam jubla wa ayatuka say kawtif nurun leer la tadi ngay jubal bi amant shaw kula neex xam nga leg leg yalla jox xam xam ko xamne yaakaron nga ne warul mana xam li bayima sax dana xam ci yalla ba waru te fek nit ñu warana am xel du waru ci lola motax burni motax bo serine kam ra'ayna bari na banu gisee ayatihi kam ra'ayna barinu barina bañu gisee ma laysa ya'qilu la amul qal qad ulhima yanka walef ko ma lo xamne laysa yulham desu ko yanke wala lo qala wa yanqali iz ababa bañe al filu ñey ma ataala dikene ko sahibul fil borom ñey ndax itam barina ko am xel nit
bayima xam lum xamut gisulo ñey ñeyu abrahim al ashram bi aw ñey rek la way yalla xamal na ko ne dem di jema tej cab ka negu yalla ba lola du mbir ci abrahata may bur ba war ko yalla xamal ko lolu lolay te tekine iz aba ba bagne al filu ñeywa ma atalu dikke nako sahibul fili borom ñeywa walam yanfa jeriñu ko al hija qalam wa zakaa wa ñoom nga neena ndax am wal jamaadatu jamaadat yi sax afsaat fasanañ moy wax ju leer billazi ci li nga xamne ukhrisa luwe lolef na anu ci mom li ahmad al fusaha gis nga jamaadat yi garab yek yile ñom sax wax nañ wax ju set ci kanam yenente bi wax jo xamne wax nañ ci ko ci kanam ko xamne kep ku fa saha bo ñe ci mom da ngay lu ay garab wax nañ ci kanam yenente wax ju set wecc kon nak ki nga xamne garab yek picci yek yep sax dañuy wax ak mom ak bayima yi yeen ngeen di doomu adam wara am xel ngeen bañ ko ba diko genné makka bimu juddo ak bayima ak imamam ah taskare ñel na len way ha qawmin wona taskare aw nit ñom day jafaw desal nañu manam mankil nañu rechete nañ nabiyyan ab yunent bi ardin ci suuf so xamne bam fa nekke alifatuhum min nako fa sax dibabuha mbetti bereb wa ziba wa kujbir yamuy kewel ya mbetti momu ñu ray ci suba raf ko ci banta ba ngo kom mu tesek kiko gaddu ba yonent bi nak mo yow sam bi li qanado gemni yalla ma yoni mune loy se sede mune xana mbeut bi mune ki maray ko ci yor yor bengon mune deg lol rek ya dabbu mune ko labbayk wa sa'dik ya rasulullah a sam ba ci la doxé tuub ki nga xamne mbeut yoyé sax min nañ ko ak kewel gi nga xamne rabbi bi da ko japp won yew ko yonenti bi romb ko kewel gi ne yow mi yalla yoni man day dañ may yew fi te amna ay dom dom yoyele sama enat bi sawma may mat te ñom dañu bëgg namp te rabbi bi dafa may yew fi ma bëggoon nga sarax may yewima ma nampal dom yi te ñewat na nga ñewat de ndax ki lay yew kat su fekke ni yew na la nga dem may toj nako dina kewel ga dem nampal dom yi del ci wat ñu yew ko rebb ba ñew yoonent bi ñaan ko ñek mu baal ko ndax loola kewel ga wax mu ne dama bëggoon kewel gi li muy wax te sitaak li muy sédé nga sédé na yalla ma yoni mu ne la koy sédé mu ne kewel gi kewel waxal mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah ko rebb ba dal di tuub dugg ci diiné baal kewel ga muy yeen nak wa mak yeen ngi recheté di geccel ko xamné alifatu min nako ci bëreb ba dibabu ha mbetti ya wu ziba wa ak kewel ya sax wasalahu ñom de rekki nañ ko wa hanna joy na jizun dat tandarma ilay jëm ci mom wa qalahu bañ nañ ko wa wadahu sopnako al ghuraba waytu muranke ki ngeen genné mom day ci jakam je budan khutba datu tandaram bu wo bam dan tek loxom bagn toxale mihrab ba mu ñew taxawu fu bes dañu deg banta bu wo ba ma ngi joy joy ni gune joy yu metti wayent bi wacc ñew ne ko lok yow mu ne dag ma dan tek loxo boy khutba te tegato ma loxo mu ne ma tan lo la nga bok ci garab tandarma yu dundu wala garab yi aljanna mu ne lepp bëgg na ko waye ma bëgg nga di ma laal matamune wa hanna jiz'un ilayhi akhrajuhu gennena yonenti bi mina ci mak wa awahu tapnako gharun am khunt gennenañ ko am khunt muy pax mu nek ci am montagne ci gharu hira boy genn mak je madina pax ma dal diko tap denchako mune fa yunub mak babakar peter mi dal di ñew jaar ko ngi rab ci buntu bi petax mi tag fi daldi fi nente bof mata mu ne wa hamatu ar nako hamamatun picc mu di petax mo xamne bokay set
man nga wax né warqa mom day mutu pente la mana dafa jaxase baynal bayati waswad moy warqa ma ngi dinañ wax rek am pool wala mu bari ay dunqo waye dedet warqa moy ko xamné fi lawniya bayadun waswad waqtafu qaintu nañ ko wa mak yewu nañ fekk bu muy dem ak babakar ci guddi dafa won imam ali ne ko teddel ci samaal bi wutuma suñ nga raye yalla yobul al janna so mucce ba sete nga dello yobba yeninte ak denkane yi may denk bañu yewo fekk seen waxambaane yi ñep ñu ngi teddoon gatt yenn gegano jaasi nan bu genee jëm kaaba ga ñeël rek ñu ray ko yintibla li genn ulama wu sira ne nañ mu jang suratu yasin ba ca fa ghashinahum la busurun tibasu satti ko ci sanni len ko ñom ñep ñu nelaw magum najat muy iblis na won man duma nelaw bu joge rek man len jogna bama yalla binde ba tay man duma nelaw musuma nelaw mun ko setton magam najat dafa nelaw ba jent bi fenk ba ñep yew ñu fekk wax mbane yaangi nelaw magam najat ngi nelaw ñu door leen ni jog leen naaj wi tang na waji dem na ñu ne deret jaaru fi ñu ne magam najat ne bama yalla binde ba tay musuma nelaw xana tay ñu dem ci neeg bu ubbi ko fekk amna ko sangu ñu ne dañ koy ciow jaasi mom la muhammad la ali ne leen lal be mbaj mi de muhammad ko mom waye terin wi mom ali la bu du mom nga sheytaan day soppaku ngelaw dugg fu ko neex xam bu ngeen ko reye rey jambur ñu bayiko ali muree ko ne man la waye dama ne kep ko amone yobante na ñew jël si ko ak denkaane fu mu jëm mu ne xamumako man nak ma ngi ni sama jaasi la yore ay yobante dal ak yoy ak yoy ak denkaane ku soxla na ñew jël si lolay wax ne ñom day bañu ko wéré nak ñu ne kon nañu xéntu ji fu mu jaar ñu topatank jëlëm gi ba ci gharu sur ñu jabalu sur ñu ne fi délé dugg tank yaangi ni tank gëlëm gi nak dem na way ñom seen tank yaangi fi bañu yuur ndo ju suñu dara am ku ne ma bil gharimin iram kuntami kenn neeku ci kenn neeku ci ndax seenu ken ni na waw bu fi ken dugon kay jar go ngi rabba fi li murabbadna dag petermil nen fi tag mi dina tas nen yi daanu toj te dara xewul kon neeku fi ñu wagne bañu wagne ko ñu dem keur babakar dal di jël domam asma ne dañ koy bugal diko ciaw diko mbugal nan ko xam nga fu sa bay dem ak yenent bi mu nan len qawma qawma qamna ko sax ndax mom mo jelon sentiram ba dagga ko ci digg ba limu takale mbusum bayam limu takale ko mbusu yenen tibi tandarma je yabal bi pour ñu dem xamna ko lolo tax ñu tuddé ko zatu ni taqaini mu ne xamul bañ ko doré nak ah baba nak dana ñew ci kanam ci lay jinné wax ñu liñ wax lolu ma tamone wakafatu fegal nako ankabutun jar goñ ga bin si ja ci rabbam ga ma kafatu lako fegal alhamamatu petexma alhasda bobu moy aji bari ji ay dunq aji saq dunq yoru nañ ji suñu ko waxtafa nebbu ñu yenente bi minum ci ñom ala qurbi mar'aw ci jeb jeg ak gisam bo sayrene wa min shiddati dhuhur bokna ci tarok feñ al khafaw nab wa naha sarina wa naha jubluna al mustafa kun tanaka al madina ma ngay gaday nak gis nga fofu mu genn nak kunta ma di gaday ushtaqat sappana ilayki yanntibi al anha wala yeb min makka makka ak la ko wër yeb bëgg ñu yëneenti bi jëmum ji tekkaliko ak bërepp yoyele mu ne wayé
bañu jëlé doomu Babacar diko mbugal pour mu wax fu yëneenti bi jëm jinné yettu bon ño wax né way nañ ko xettali nañ leen wax fu yëneenti bi nek buñ ko dabé yalla dina ko ar duñ ko japp guñé gi dina mucc ñu tambali di wey nak jazallahu rabban nas khairan muhammadan rafiqain qad halla khaymata umu ma'badi ila akhir bokki ñi deglu kon ñu ngi delu ci kanam tuti ci waxtan wo bo bëgge xam fan la ñu muju nak ñi deglu ci kanam tuti inshallah jërëjëf ustaz jërëjëf mbokki ñi deglu ñi won ci yeen jibi alayhi salatu wassalam moko sahabam bo abubakar ibn sadiq biñu gaday bëgge na rasul ñi ngi dem madina bañu jëmé ci gëtt ak sama buñ nan mu ma'bad ak abu ma'bad ñu jëkër ak jabar ñu bari won ay gatt dëgg ci ben xey yu ben gadd ci yoon bi bañu tollo fofu nak joxo na jinné yi nga xamné ñoo tuuboon dëggoon ci diiné ja jërëm ñaari kuy dina la woon wala ma tafsir waxon nañ ko وَهُنَّ مَرَدُ نَاسٌ وَمَنْ سَاءَ شَرَفٌ وَشَاسِرٌ وَعَامِرُ بْنُ جَابِرٍ وَمَاشِرُ وَالسَّابِعُ السَّبَعَةِ وَهُوَ الْأَحْقَرُ إِلَى آخِرِ جِنَيَرِي نَوَي نَغْنَان وَاي نَان دِينُوسِي وَخْفِيِن تِبِي تُولُو نْيَام بِنْ كُو دَابِي بِنْ كُو مَانَا جُوت نَخْ يَالَا مُوكَاي آر تِغُونِي بِي مُغَال kon dana mucc ñu dal di wax jazallahu rabban nas khayran muhammadan rafiqain qad halla khaymata umu ma'bad ila akhir ñu ne deglu leen ñu deglo ci ne waxat ko ñu na khaymata umu ma'bad de ma nga ci yoon bi wurus ak ndari khalis ak libanu zakar ak baraya ay tibaj suraqat ibn malik al mudliji ngi bokon ci bandi